Baay def ci yow borom xam-xam def ko ci yow ndax Cheikh Tidiane moo wax ne dana indi ba indi lu ñëw ci téere yi te dootul ñëw ci téere yi kon borom xam-xam boo jamonoon teel mënut a def ci yow li Baay def ci yow. Cheikh Tidiane moo wax ne dana indi ay yëg-yëg ak ay dégg yoo xamante ne day ñëw ca xeet kon mënoo muus ba jaar mosoon naa ci jaar boo ci jaaroon tamit da ngay sëkk wala nga ne astafirullah waaye bi nga dajeeg Baay da nga def moo tax léegi-léeg kenn ku ci nekk na toog mais tax ne la ma Baay defar boobaa di ko teg fu la kenn def foo tegul kenn soo ko fa tegul tak pour de nga dajeeg ku la gën ci deret gën la ci àdduna gën la ci lépp moom teg ko te boo ñëwee ci yow moom amoo ko place bokk ci Baay tax dama am place la tam te góorgóorlu leen ñoo xam ne kenn la fi des muy Baay ñett dañuy am kii mooy li ñëpp di wax salaasa Allah wala mu ko wax ñëpp feeñ waaye fi nekk yonent bi Cheikh Tidiane Ba ñooy góor ci kaw la ki leen feeñoo mooy ki fi ne te bañ ko gis làqu xam nga yàlla lu mu ragal yàlla am na lu mu ragal de yàlla ku ko xeeb rek la ragal moo tax mësul leen gis yàlla toog fële billaahi bu yàlla génnoon bu ko neexoon taxaw toog am séesam fii ci jaww ji taw du ko mën dara nawet noor safaraak nit ak ku nekk du ko mënal dara bal fetel du ko dugg ku mën a doon bu ko neexoon yàlla def ko toog fi tiim ñu yor yaram kenn mënu si moom dara waaye nag am na lu mu ragal mooy xeeb billaahi bu fi yàlla toogoon di si benn boy gi boo kii mooy yàlla kii yàlla daa bañ ko xeeb moo tax mu làqu de waaye moom xam na ne bët mënut si moom dara làmmeñ mënut si moom dara mais ragal ko xeeb yàlla am na lu mu ragal yéen mës ngeen dégg loolu bàyyi ñu ko jàngal yàlla am na lu muy maye te du ko nangooti mës ngeen ko dégg wax naa leen ko yàllaam ji bu la ko maye dootu ko nangu yàlla ba muy mayee boppam Firawna sax nanguwu ko borom xam-xam yépp man ba may xale ba léegi damaa dégg ne lu yàlla maye mën na ko nangu ñu naan ay taar waaw dëgg la ay gis ko rafet lool xëy rek baat bi la ñu ne ay waay kii boo ko gisoon ak ndomba baat ya ana ndomba baat ya dégg nga gis koo xamante ne ay waay kii boo ko gisoon taar ba jigéen ñaa ngi nii da ngay ñawlu sa tay baas jaar seetu bi romb lool bi nga toog tuuti sibiru une semaine rek tay baas boo natt nga naan kii si man lañ ko nattoon kon yow yaay kan dégg nga yàlla moo tax yàlla lu mën a maye ci xam-xam ci intelligence ci lu mën a doon ci daraja mës na ko nangu bés ba mu des li Baay di nangu li Baay di maye li yàlla di maye ci loxo Baay rek la yàlla du nangu muy àgg ci yàlla boo dëngoon ba mel ni garabu yoo yàlla lim la may du ko nangu seetloo leen loolu moo tax ci loxo Baay rek la yàlla di maye lum dul nangu loolu sëriñ bi wax leen ko wax leen loolu man maa leen ko wax kenn ku nekk na dem laaj lan la yàlla di maye te du ko nangu ak ci kan la koy maye ci loxo Baay rek la ko yàlla di maye loolu la Baay di junju naan buñ demee ba aaxiru rek di def te jël lii xam nga yàlla mooy aaxiru waaye dafay am day ñëw ci zaatu bu defee te jël lii nag ci zaatu taxaw dee na ku ko wéttalikul dootoo wéet xam nga mooy lan maarifatu billah bi loo bëri alal soo xamut yàlla wéet loo doon buur soo xamee yàlla wéet loo doon ku mën a doon pouvoir si yëpp seytaane la ñuy jëfandikoo borom alal yi bu ñu demee ba seen milliards yi bëri seytaane yi dend ak ñoom parce que seen satisfaction dootuñ ko am ci nit ñi dañ leen di ëpp buur yu mag yëpp ñoom ñëpp seytaane la ñuy wéttalikoo ñi ci mucc bëri wut li ma leen di wax lu leer nañ la buuru jullit ak buuru yéefar laa wax président jullit ak président yéefar milliardaire jullit ak milliardaire yéefar pouvoir si yëpp laa la wax ñoom ñëpp ñi yor mbooloo sax te mbooloo ba yàlla dirigé wu ko ñu ngi wéttalikoo luñ bëgguma cee tudd waaye kenn rek moo mën a ñëw dara du bees si moom mooy ku fëgg ne keneen amu fi leneen amu fi yàlla rek a fi nekk ba fi kenn nekkul moo fi nekkoon bi fi lépp jógee moo fi nekk ba tey bi fi nekkee tamit moom rek moo fi nekk loolu grâce à Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye moo ñu ko defal il faut ñu i'tiraaf il faut ñu nangu ne dëgg nag def na ci ñun lu kenn deful moo tax nag kon buñ toogatee fa iza jalastum lil huduri sama allo rek laa bëggoon wax fa ataw kulliyatakum indi leen seen lépp
bu ñuy woy yonent bi indi leen seen lépp sayru ngeen. bu ñuy woy Cheikh Tidiane indi leen seen lépp loolu mooy njëriñu sayru. bu ñuy indi Baye indi leen seen lépp mooy njëriñu sayru. mais képp ku sayruwul nag li Baye wax dana la jafe waaye képp ku àgg ci yàlla te sayruwoo tamit bu ñëwee laa ilaha illallah ñëpp dellu ci kii bi moo xam ku ko moo xam murite ko yuuxu moo xam xaadira ko yuuxu moo xam sax ku xamut dara moo ne laa ilaha illallah bu ko taaliba Baye yéegee rek dégg dellu na ci xadara yàlla ba. moo tax loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ñu ko defal moom la sëriñ si di ut moom la walu yàlla yi amoon moo taxoon yonent bi waxoon ne Cheikh Tidiane wax ne fi walu yàlla yi yem fa la sama taalibe yi tàmbalee jëm kaw. walu yàlla yi fi mu yem mooy xadamul ula allati adna al maratibil fatha indana foofu la taalibe Tidiane yi tàmbalee nag jëm ci kaw suuf mooy taalibe Tidiane yi nga xamante ne yaru nañ ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. kon nag yàlla na yàlla defal tawfiq maa ngi jég nag mooy lan képp ku nekk ci xaalam bu xel ñëwee rek daggal sëlmal nga dégg ngeen képp ki nekk ca xaalam bu xelam ñëwee rek sëlmal nga. gis nga maam Adama ak Hawa fañ nekkoon ñu tooñ ñu yóbbu leen kaw suuf du fenn benn place la su fekkee dégg ngeen la yàlla waxoon tamit ne malaaka yi su jootal leen ko ñu nangu mu ne leen moo leen mën lu tax an bi uhum bi asma yow Adama wax leen tur yi parce que yàlla daf leen laaj tur yi kenn tontuwul mu ne Adama li ma leen woon ne yaa leen mën wax leen tur yi Adama ñëw wax leen tur yi tur yooyu tamit dégg nga mu ngoog mooy loolu dégg nga man daal li ma leen bëgg a wax ci gàttal daal waaw li seen xel daj daal loolu la mooy loolu noonu waaw loolu yëpp nag grâce à Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo tax boo déggee gars yi naan mag ñi du kenn ñun ñii la ñu xam yàlla rek la waaw mag ñi mooy ñu xam yàlla ku xamul yàlla booy nga ku xamul yàlla xale nga bu doo doy nga bu la neexee ngay xalif général de nangam xale nga dégg nga boroom xam-xam bu xamul yàlla xale la dégg nga comprendre leen xale boo nekkee moom da nga koy comprendre di wax lu attan xelam dégg nga yure yi nga xamante ne bu la ci toppandoo yàqu yow boo koy def nëbb ko xaw ma nag dégg ngeen looloon ñu indi ñuy julli de xaw na comprendre ngeen parce que xale yaa ngi suñu biir waaw te bëgguma ñu jiñ ñu luñ doonut waaw dégg nga ay xadara ba yëpp du dara waaw yooyu yëpp dañ la ko doon nappee ñun ñëpp dañuy xale joxaguñ Cheikh Ibrahima Niass loxo da ngay toog ñu naan xadara ba waaw xadara ba mag ñi fekk mag ñaak xadara ba du temps du espace ndekete mag ñi ay dégg la rek nga dugg ci mag ñi fa mag ñi di daje du fenn mooy fii ñuy daje mooy su ma waxee xaaj bi ree xaaj bi noppi mag ñi mooy ñi ree yéen a jëli li ma wax ñi noppi mooy xale yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah